Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. acca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ni jamono ci yéen a toog di seetaan suñu site bii di Diaspora 221 mbokk yi amati nañ mbégte contentement di ànd ak yéen ci suñu programme waaye nag tey mbégte bi dafa gën a yokk ndax dañoo toog ak le milliardaire Sow nga xamante ni nee naa la dafa yàgg bégal Sénégalais yi ndax doon jéego dafa baax dafa yaatu dafa mën nit teg ci social loolu nee naa la mbokk yi bu taxawee ci télé yi sa xol day sedd ndax lépp lu muy wax njëriñ lay doon tey nag ñu fas yéene ko invité wax ak moom ci actualité réew mi nag ndax moom dafa bokk ci réew mi bu génnee rek kàddu yu am solo lay génnee wante balaa loolu rek dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo mbokk Sénégal yi koy seetaan mbokk Afrique yi koy seetaan et le monde entier doon jéego mon ami mon frère maa ngi lay ziar. Très bien, la diva adorée Fifita, que je lui respecte beaucoup à travers liggéey bi muy def et puis polyvalent ci nag surtout. ku weddi laajal Omar mi ànd ak moom anytime. ñu nekk Diaspora 221. di ko doxal nag. Fifita je te suis. te loo def am na njariñ. franchement parler parce que yéene ngay ñëwee. et que tu as un bon cœur. ñun ñu remarqué loolu ci yow. mooy yàggoon nag bëgg renouveler waat entretien bi ma mosoon def ak yow parce que dañ ko def vite fait. tey on a largement le temps nga fekk ma sama kër Leral TV. pour ñu doxal may nuyu PDG Babs. Diaspora 221. moom it vraiment mi ngi def liggéey bu rafet. di ko boss di nuyu crew. di nuyu Jean waa Londres. ñu ngi prêt nag événement bu extraordinaire ak Pape Diouf. l'événement de l'année. ku ma fa dëgg ni ma massa. loolu c'est clair. c'est très clair. alors ma fekk la leeral nga gën a leer macha allah. parce que dama la fekk temps bi gën a rafet. waaye nag ma gis la nga sourire dañuy weex tàll lu mu demee noonu doo jéggi. non chic tantal xam nga ñun milliardaires yi ma ciy nuyu le PDG des employés Pape Modou Fall. vraiment di nit ku baax nit ku adorable. maa ngi koy nuyu dama koy nuyu rek de passage quoi ñaar xam na waaye ñetti xamul. alors di ko nuyu di ko ñaanal vraiment di ñaanal sama directeur Dame Dieng aussi. di ñaanal ñëpp Fifita xam nga àdduna day dox. dëgg la. boo ñuulee nga jékki-jékki leer. su ñun parce que dañuy man dama am habitude di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ku ñu doon jéego dafa bon rek boobu da nga ma xamul peut-être daan naa nekk ci yëfu xale di def la ma daan def te yàlla suturaal na ma foo ma fekk maa ngi ànd ak jàpp mooy li nga xale yi da leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen am diine da leen respecter seen ñaari waajur c'est très important. te man toujours damay ñaan yàlla may mu mujj gu rafet. mujj gu rafet googu nag moom laay ñaan yàlla mu may ma ko ak sama njaboot may ko Sénégal. parce que toll nañu actuellement période boo xam ni kenn déglootul kenn. dëgg la. du kilifa diine yi. du kilifa aada yi. du président de la république. du kenn te président je pense que constitution la. et que am na lu ma dégg mooy dialogue boobu mu woote. balaa ñuy ñëw ci dialogue bi c'est très important. wax nga ci bëñ yi ba ñëw ci fii c'est très important léegi doon jéego comme lu ma la wax rek ci temps bu ndaw laa lay soxla ci wàllum actualité bi nga xamante ni jamono ji mu ngi tënk ñun ñëpp ndax Sénégal bu amul jàmm duñu am jàmm. doo mën a liggéey du ma mën a liggéey. doo fayeeku du ma fayeeku. alors tey le président Macky Sall génn def discours bu mu defee discours di xamal askan wi ne dafay reporter li nga xamante ni mooy élection yi jamono ji jàpp nañ ne le 15 décembre 2024 la élection yi di am reporter boobu noonu mu reporter ci élection yi indi polémique nag ci côté opposant yi société civile beeg ñëpp yow ban jàngat nga am ci loolu. très bien am naa ci jàngat bu rëy. moo di. parce que quoi qu'on dise président la président mooy décider te je pense que dama déglu Mame Mbaye Niang mu wax. ma déglu Souleymane Jules Diop mu wax. Mame Mbaye Niang départ la moom départ andoo nag Macky Sall ci APR. moom ci ñi départ andoo président la bokk. bu génnee pour wax protéger wul président bu génnee pour wax couvrir wul président. parce que président magum jëmm la xam na li muy def. dafa génn wax parce que waxtaane nañ ko. président je pense que élection yi mu renvoyé bu ko entamé woon du baax ci côté moom mi ngi xool sortie bu rafet génn bu rafet bi mu war a génnee pour deram gën a mën a rafet ci Sénégal parce que li mu waroon def franchement def na ko léegi moom sortie bi moo xaw
moo xaw lëndëm parce que bëggul génn bu ñaaw dafa bëgg am wayu rafet moo tax mu demandé ñaan ni pour ñu mayaat ko mu pousse élection yi pour que problème yi am détail double nationalité yi am ñu régler loolu bu ko defee ñoom Karim Wade ñi war a bokk ñëpp mais ñu bari dañoo jàpp ne mise en scène la non moi je ne pense pas ci sama gis-gis bu gàtt laay wax fa may waxee ak ni may waxee bi ma ko dégloo mu wax ma déglu après ñi ko jege wax je pense que moom actuellement dafa bëgg opposition bi fekk si ko ci moom bëgg-bëggam te bëgg-bëggam boobu je pense que ci xelam ak man ca la ma xalaat bëgg-bëgg réew mi la parce que du def li mu war a def ba au dernier moment lastukul bi mu koy yàq bu doon sama sago nag ñu may ko loolu mu ñaan gars yi metti na nag opposition bi ñu metti na ci ñoom metti na ci ñun ñëpp mais loolu mu leen ñaan ba wootee dialogue bu doon sama sago franchement parler ci sama xel bu gàtt ñu dem dialogue ak moom ñoom li ñu war a wax ñu wax ko président li mu leen war a wax mu wax leen ko ñu xool nu ñuy trouver entente parce que président xam na bu baax ni franchement dëkk bi moment bii nii am na ñu mer. exactement seen xool jeex. est-ce que yokkul noonu. est-ce que yokkul ay boppam noonu. wallaahi dëgg neexul man je l'aime bien yow yàgg nga gis. ma koy protéger ci lépp. tey gis naa Charles génn di baalu ak. Ousmane Sonko way man heureusement Sonko dama ko mës a yërëm dama mës a wax nañ ko vraiment jàppale nañ parce que yàlla moo ko may. xam naa ay jabaram xam na ma moom xam naa ko fekk na ma fa ma télé ba ma nekkoon bu soxla ma tudd turu télé ba parce que intéressé tuma. yaa ngi leeral. waaw maa ngi leeral ci fii moo gën a leer. fa ma nekkoon dafa lëndëm te dama lëndëmoon xam nga tax yaa ngi ne ma yaa ngi leer nañ. avancé rek avancé. voilà fi yi la bëgg ci man. ma bëgg naa stressé wu. mais loolu laa doon wax sànq. est-ce que yokkul boppam ay noonu jamono ji. voilà foofu laa doon ñëw. parce que. billahi wallahi très bien parce que Sonko. lii ko dal ak metti na citoyen la te am na vision ci Sénégal. dëgg la quoi qu'on dise te iñaanul soxorul li gën a taxaat ma yërëm ko ba mu nee Diomaye Faye la pour mu dem mais kan moo war a nekk président dem di ko jox koo xam ne bokkoog ndey ak baay ba da ngeen xamante domaine rek nga xam jikko xamoo au fond la ca moom bu doon man duma la ko jox de. dama naan watal leen ma bu ma génnee prison comme Nelson Mandela jël réew mi mais mu wane ngor wane valeur am wane diine wane ci gëm yàlla billaay wallaay talaay président sax moo la gën a bëgg toog ak Ousmane Sonko parce que nit la. te am na xam-xam man je suis avec président mais dama yërëm Sonko dama ko bëgg mais man kenn du wax dara président mais buñ ko waree wax dara nag dañ koy wax dara. parce que nit la te damay bokk si ñi koy wax dara. Sénégal nga fi nekk. wallaahi bu doon sama sago. politiciens yi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi les prisonniers politiques ñu libéré leen libéré dialogue bi balaa muy am na libéré Diomaye Faye libéré ñoom Sonko libéré ñi ñu war a libéré. les détenus politiques. les détenus politiques xam ni reyuñu taaluñu kosuñ ña rey nag yoroon seen ñooñu nañ fa toog. ñooñu soxlawuñu leen ci moment bi dañu soxla dialogue boo xam ni xam-xam la. président nangul leen ko nag. opposition bi nangul ko nag. ñu doxal. yàlla lu mu wax nag noonu la bu date bi mu wax bu jotee ñu tëgg élection yi ñëpp bokk que le meilleur gagne Sénégal am jàmm. c'est important. wallahi alors tey ñu gis comme ni ko ñu bëri di waxee rek dañoo jàpp ne tey pouvoir bi jaay doole lay def parce que su ma jëlee le cas de Walfadjri du sama wax nag waxu nit yi la. le cas de Walfadjri bi nga xamante ne tout le temps bu problème amee dañuy tëj seen signal. mais bi pas yemul ci tëj signal mais dañoo jël seen licence fokkati ko téye ko alors ñu gis déclaration bi nga xamante ni porte-parole Léona Niassène bu Kaolack génn na def ko ñoom ñiy ñaalu loolu yow bu nga ko gisee en tant que nit ku nekk ci média ban gis-gis nga ci am. ñaawlu naa ko trop metti na trop bu njëkkoon nañ doon arrêté signal mais luy ndeyu récupérer licence parce que licence bi am nañu autorisation am nañu agrément licence lañu wax amuñu droit récupérer licence bi ka jiite audiovisuel bi le monsieur Thiam la bu doon sama sago xaw ma dañ ko sant xaw ma moo ko def avec ses propres gré mais kilifa diine yi bu ñu jógee wax ci loolu parce que Walfadjri amal na leen njariñ Walfadjri ñoom la seen askan Sidi Lamine Niass moo ko sampoon jëw nañ ko nag
ndeysaan. jëw nañ Sidi Lamine. Oh. démocrate. jëw nañu nit ku am xam-xam. ndeysaan. fa mu tëdd wallahi yàlla na gën a tàlli. mais xam naa ni banku na moment bi tàlliwul parce que. laal nañ ko. laal nañ ko ma dégg Cheikh Niass de passage maa ngi koy nuyu sama boy la ni amatu leen salaire. xoolal ñu yóbbu en chômage am ay doom période bi école kërëb. metti na. dëgg la. nañ ko xoolee bu doon ñoom seen côté. dëgg la. toujours bul defante gat sa déedéet bul defanteeg nit ki. couper signal bi 2 jours 3 jours nga bàyyi leen ñu doxal. avertissement même sax. dafa nekk loo xam ne sax amuñu droit jël ko. waruñu woon nangu licence bi après Walfadjri dootul exister te Walfadjri daf ci am ñoo xam ne seen télé bopp la seen rajo bopp la. ni ñu bëggee Leeral FM noonu la ñu bëggee Walfadjri di am nag ay bonne information aussi. ay professionnels ñoo fa nekk. mais oui di nuyu sama gars yi fa nekk léegi ñoom Sadio walaay seetaan ak kilibam bi ñoom ñooñu. Soyebu waaw Assane ndeysaan Assane Masare ku ma nekk la mais dama gis dañ koy kaañoo rek man nag xamantewuñu mais Sadio laa xam. saa moom sama waay la. ma leen di ñaanal tamit ñu gën a dëgëral liggéey bi parce que dina ñëwaat mais ñaan di lancer appel aussi bu fekkee président loolu gis na kilifa diine yi wax ci te kilifa diine yi wax nañu ba xamal ko wax nañu ba xamal ko ni que seen kurus lañu yora ba xamal ko ni que xam nañu ay Thierno Massa xam nañu ay maamu ay mbokk président te bëgguma ñu tëkku ko parce que vraiment yéenewuma loolu président dama ko yërëm Macky Sall président Macky Sall dama ko yërëm parce que moment bii gisuma ko mais bopp bi ubbu na. ma gisaat conseil des ministres ba démb mujj na am te mi ngi nekk ak Amadou Ba. ma gis ni ñu ni dafa jubawul ak Amadou Ba. ma gis ni ñu ni Amadou Ba actuellement ci projet prisonnier la woon. léegi ma dégg Tunkara États-Unis mu ne Amadou Ba ci projet assassiné que la ñu nekk. loolu nañ ko xoolaat bu baax. mais xel tey na de. xel tey na. man moom sama xel tey na. xel teyul ci Amadou Ba yow. non parce que Macky doful bay jiital Amadou Ba di ko faxatal. parce que Macky li nit ñi di wax il est au courant il est très informé xam naa loolu yëpp jot na ci moo tax mu jàppanteeg loxo Amadou Ba parce que moom la jiital te Macky ku mu jiital doy na ko moom parce que jikkoom peut-être la xool ci Amadou Ba te man ni ma gisee Amadou Ba moom ku yaru la yaru na am na diine et puis waaw du tontu du defante. du defante donc président loolu la bëgg woon nit ñi ne leen aw ma benn problème ak Amadou Ba te je pense que bu ñu amoon problème mënuñu ñu bële fee quoi. dëgg la oui conseil des ministres ni ñuy wax ak ñu àndaat génn wax peto parce que Macky il a confiance à Amadou Ba franchement. c'est clair alors lan nga gis ci ëllëgu Sénégal. ëllëgu Sénégal la dul ñu bokk ndey bokk bàyyi jéem a jege kilifa diine yi. jéem a waxante dëgg. yaa ngi insister ci kilifa diine yi. parce que ñooñu lañ fi am ñun billaay wallaay talaay à part yàlla ak yonent bi sa yaay sa papa il faut que nga am foo wéeru. dëgg ku la lay xamal yoon diine l'islam ku lay xamal lu baax parce que yow rek mënoo demal sa bopp ak ku lay ñaanal ñaan dafa am. te léegi mu dëgër mu dugg comme Baye Diop daf may ñaanal sëriñ boobu nekk Paal suma xarit la daf may ñaanal di ma yónnee ay ñaan ak ñeneen parce que tolloon naa foo xam ne dama soxla woon ñaan te après am naa ko président li ma koy message li ma koy lancé mooy bu gën a naxante ñu bàyyi vraiment violence bi nga xam ni ñoom ñi ko jege ñi nekk ci kawam ñoo koy def réseaux sociaux yi nag bon ku génn influencé ñu jàpp la parce que yu bare may suivre def ni Sénégal la ñu tàkk fekk Sénégal tàkk. exactement man dama tiitoon. waa France woo ma waaye tamit man leen fii Sénégal dara amu fi maa ngi xëy maa ngi liggéey maa ngi dem fii maa ngi jaar fay dem bi dara amu fi. ñooy influencer jeunesse bi. ñooy influencer population bi ñuy def li ñu warul a def. te loolu moom ànduma ci tey ànduma ci suba. et que may waxaat opposition bi ñu waxtaanaat seen xel ñu jéem a rejoindre président ñu toog ñu waxtaan. la ñu war a waxtaan parce que ku ci jóg pour sa intérêt bopp. ni doo dem parce que c'est ton intérêt personnel. tout à fait. ku jóg pour askan bi. demal wuy ji président li lay war a suuri parce que constitution la parce que yéen loolu leen tax a jóg jolog boobu sax moo leen arrangé pour ngeen mën a wax li ngeen di wax ainsi président. c'est important dernier point Wally Ballago Seck yaayam génn àddina ñu koy jaale mbokk Sénégal yëpp alors dem nga ci dëj bi wala demoo ci dëj bi boo demee ci dëj bi ba pare ñu bëri ne Wally dafa war a bàyyi way ndax depuis dernier temps yi lu bëri ay dëj yu bëri moo ngi nekk ci kaw muy magam bi gaañu ak yaayam bi gaañu est-ce que d'accord nga ci mu bàyyi way ak ndax dem nga këram jaale ji ko. dem naa këram jaale ji ko dem naa Almeria. d'accord. way dara tam nga. mënul bàyyi way mënul bàyyi métier
Thione Seck bàyyam dee na fi mu dem way deret la ci moom mi ngi dimbali ay nit ñu nekk ci ginnaawam ci way bi wala bu bàyyee way lan lay def business lan lay business il sera personnel business su boppam lay yor mais nii business bi mu yor dafa couvrir une famille dafa couvrir mbooloo te Wally loolu rek la war a mën a def nangu nattu bàyyi dee na yaay dee na ma nit bàyyi dee na yaay dee na mag dee na ma nit mag dee na sama taawu yaay dee na taawu Wally yaayam dee na muy maa ngi continuer di liggéey sama liggéey animation la reetaan loolu nit ñi animé wax ci actualité bëggee ñëpp soxoruma yéena ñëpp jàmm di ko dal metti trop ma yërëm ko ci trop mu toog nag war a am ñi ko jege muy ay mbokkam waxtaan balaa muy waxtaan ak Jean wala Paul na waxtaan ak ay mbokkam jabaram mbokkam la ay frère am ay sœuram mbokkam la lépp lu muy tënkati da ko tënk à travers ses proches mooy ay mbokkam. da nga dindi entourage bi fee. fële ca xaj. entourage bi ca xaj. bëggoo entourage am. moom bu waxee ak ay mbokkam ba pare bu génnee mooy décider mu ni entourage bi lii ak lii la moom kenn waru ko coacher kenn waru ko conditionner na conditionner boppam ak ay mbokkam bu ko defee rek yàlla dina ko dimbali te am na xol boobu te Baye Fall te gëree la man maa ko yar xam naa ko soxorul day ragal sax te bëgg na satisfaire ñëpp. avant loolu yëpp di am nag jëkkal jege say mbokk parce que tey bu ñu toogoon ñoom seen mbokk mi di waxtaan ma ñëw sant Ndoye Faramaren waa Sekken dañaan ma jeego Ndoye nga sant may ñu ba waa Sekken waxtaan ba pare. lépp lu muy def na recruter waat ay mbokkam Mapenda Kéba Assane Ndiaye ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ci dëj bi Youssou Ndour taxawaayam tamit rafet na ci dëj bi ñu wax ko. ak ñeneen ak ñeneen. bari na ñëpp waa bari na nu ma lim juum. suba teel Matar. Sidi Diop. waaw lu rafet bien lu rafet. waaw Sidi Diop ak Matar bi ñëw surtout Matar. loolu dafa marqué ñëpp. te xam naa ci lu bari ci biir. anyway mais yàlla na ko yàlla may xolu muñ. mu xam ne nattu la mu reprendre liggéeyam. c'est tout. d'accord jërë ngeen jëf mbokk yi doon jégaloo woon yaakaar naa wax nañ ci affaire actualité politique bi wax nañ tamit ci affaire Wally Seck doon jégal dañ lay daal di bàyyi rek ka tàggatoo mbokk yi la doon seetaan. voilà di bëggee ñëpp di ñaan yàlla jàmm di wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla julli ci yonent bi. di ñaanal Diaspora 221 ñoom ñi nga xam ni information bu am ci àdduna ñoo koy jëkk jot. man xaw ma fu ñuy jaar. maa ko wax ay dina bëggee leen nag di leen gën a jàpp. comme ni ma leen jàppee di préparer nag Angleterre bi dem liggéey ji ak Pape Diouf tamit chéri bébé ba suma xarit moom nar a yëngal Londres. wóo Pape day yëngal ba yëngal fu dara nekk. xam nga ay mbirum Pape du yomb. nante la de. waaw te Pape su moom. dafa ni teg su ma showbiz. saay la ak a xam showbiz da ko maîtriser gars yi yëpp xamuñu showbiz Pape su da ko maîtriser localiser ko conserver ko. après di ko gérer di doxal doxalal waay. avancé. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.